ndeysaan mbokki Kajoor production grand combat de lutte Baye Mandione Junior ndeysaan Ndiaye Tine Baye Mandione Thiaroye-sur-Mer Ndiaye Tine Baol day nekk 9 janvier stade Iba Mar Diop organisé par Kajoor production Baye Mandione à gauche ndeysaan Ndiaye Tine à droite ndeysaan diggante Tapha Tine ak Baye Mandione moo fi ñëwaat tey xale yaa ngi léewtoo ak jar ba ca kaw Baye Mandione mu ngi jiital tànku càmmoñ doole ndeyjooram Ndiaye Tine tànku càmmoñam wala Baye Mandione à droite ndeysaan tànku droite la jiital moom Baye Mandione ndeysaan Ndiaye Tine tànku gauche la jiital ña nga dagg léewtoo bi ak seeni loxo ca kaw ñaari mbëri dinañ xeex ngi léewtoo ak benn loxo ngi léewtoo ak benn loxo ndeysaan Ndiaye Tine dagg na léewtoo bi ñëwaat fausse garde normal la ndeysaan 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 suñ dajee mu neex da nga léewtoo benn loxo Ndiaye Tine dagg na léewtoo bi ndeysaan ndeysaan Baye Mandione Junior moo di fecc à gauche ndeysaan ndeysaan Ndiaye Tine mépp na waaye demul Ndiaye Tine mépp na waaye demul Baye Mandione Junior dàq na ko daje nañ roofoo nañ jàppante nañ xeexuñu dal na ko da koy daan wala tekki na ko la ilaha illallah xale yaa ngi bëre xale bi yéeg na ko ñaari yoon xale bi tekki ko Baye Mandione Junior nga bëre Ndiaye Tine nga bëre xale yaa ngi bëre Ndiaye Tine takk na ko jël na ko takk na ko Baye Mandione takk na ko Baye Mandione takk na ko bàyyi na ko doorante nañ bàyyante nañ neex na teel naa neex ndeysaan Ndiaye Tine bi fa xotee baaram jàppante nañ door mu daanu dañuy doorante wala lan bàyyante waat nañ jàppaa rasu xale bi jël na ko Baye Mandione jël na ko waaye tëru nañ ko Ndiaye Tine tëru na ko njett na ko yës na da koy war ndomba wala lan njett na ko jël na tànk bi da koy jógaale njett na ko jël na ko daan na ko laa ilaaha illallaah daan na ko jël bu rëy comme na Balla Gaye di fur Modou Lo lañ ko def na Balla Gaye di fur Modou Lo lañ ko def